بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk ñi ngi leen di nuyu ci sun silsila bi nga xam ne jërëtul leeral ndax ñëpp xam nañ ko defe naa fi ne tey nag ñu toll ci sun numéro 21 waaye ànd ak geneen góor gu wahabiye gu mag goo xam ne itam defe naa ñi ko xam bari na muy Ibnu Baaz bokk ci kilifay wahabiye yi nga xam ne wahabiye yu baree bari respecté nañ ko lool fonk ko lool itam mu bokk ci kilifay wahabiye yi gën a tar Ibnu Baaz bokk ci ñi aramal gàmmo waaye di nangu tamit du'a u xadmil Qur'an kon xam nga Ibnu Baaz moom xoruma ko wahabiye yi dugg na ko tey nag ñu ànd ak moom ci leneen loo xam ne lu mel noonu la mooy boo demee ci Majmu'ul Fatawa bi ci xaaju juróomeel bi ci page 388 am na benn laaj boo xam ne mi ngi jógee woon Soudan kooku nag da doon laaj ñi nga xam ne dañuy tabax seen kër bu ñu demee ba mu xaaj wala sax mu àgg wala yu mel noonu daal di rey ab gàtt woo seeni mbokk ak seeni dëkkandoo dajale leen waa ji lu mel noonu la doon laaj Ibnu Baas nag ci biir tontu bi mu koy tontu ci la waxaale lii ne bu fekkee loolee mu def ngir sant yàlla xéewal gi mu ko defal moo mën a tabax kër ba àgg ci di ko kuule maanaam di ko xadd wala àgg ci tabax kër ga mu dajale ay mbokkam wala ay mbokkam ak i dëkkandoom woo leen ci walima googu nee na loolu moom dara nekku ci nee na lii ñu bari ci nit ñi sax dañ ko def liñ ci jublu rek mooy sant yàlla mi nga xam ne moo leen may xéewalu mën a wut kër goo xam ne da nga ca dëkk ba nga xam ne duutoo luyeeti waaye fii li ñuy laaj wahabiye yi mooy sant yàlla de moom xam nañ ko nun moom lañ wax bu ñuy màggal dañuy wax ne dañuy sant yàlla ndax moom lañ Sëñ Tuubaa wax sant yàlla ci googu xéewal bu ñuy gàmmoo itam dañuy wax ne dañuy sant yàlla ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye li ñuy laaj wahabiye yi fii mooy tabax kër ba mu yàgg mu àgg wala mu sori nga rey ab gàtt defam ndaje di woo say dëkkandoo ak say mbokk loolu lañ bëgg ñu wax ñu fan la ko yonante bi mas a defe wala kenn ci saxaaba yi fan la mas a tabaxi kër ba mu àgg foofu mu def ko ginnaaw moom lu ne rek faaw des ko war di delloo ci yu mel noonu maanaam faaw daal nga gindi texte bu ko yonante bi defee nii kayfiye bii xam na su chaque jour moom xam nañ ne sant sax na moom sant yàlla ci mbir waaye kayfiye bii Ibnu Baas di wax nga xam ne tabax kër ba mu àgg mbal wala ba mu sori nga reew gàtt defam ndaje kayfiye bii Ibnu Baas di wax lañ bëgg ngeen indil ñu xaddis boo xam ne yonent bi wax na ko ca wala foo xam ne daa nañ ko defee nii xam naa nag loolu moom war naa yomb bu fekkee am na ndax ay yonent beeg ñam àndaloon ñëpp ay kër lañ doon defar léegi nag dañoo bëgg ngeen indil ñu asaar yi wane ne nii lañ ko daan defee sant yàlla ndax yéen kat yéen a ne law kaana xayran la sabaqoona ilay ginnaaw ñoom nag gisuñu asaar yoo ne daa nañ ko def ta maa wujudil muqtadin ndax bu fekkee sant yàlla ci kër moom loola soxla woon nañ ko ndax daa nañ tabax kër ba mu àgg foofu wala daa nañ defari kër ba mu àgg ci di ko xadd mbaa ba mu àgg léegi dañoo bëgg rek ngeen indil ñu lii Ibnu Baas di wax fan la ko ñooñu daan defee loolu rek lañ soxla wuñ nag coow lu bari soxla wuñ wër-wërloo soxla wuñ leneen